nak sel sant nan ko sant mbotom fi de gisna fi delegation yo xamni ci bi ñewé dima jall la len musa gis kon lolu ak yegg la yegg gogu mënu yegg na président du nopp ngor bu sobe yalla sobe yonentou bi lepp luy aajo président lanu ca man lan ca manul dañuy xol ni mu fi xexu ci na ba diw nekkon dina ko def may dina jog mané dina jog wo ñuma jappalé wo kuma jappalé ma defal président lola inshallah tabarakallah keri diine yi ne keru diine yi ma bokal diine ji lima wax ci gouvernement bi mom la wax ci ñoom keru diine gu ne la fa joge ci délégation jogewul ci khalif général ba dong ku ne ñew na ñewal ko wax deug yalla amul lenn luñu ciofé lañ liñu wara def lepp keuru diine def nañ ko ñun tam sédé nañu ko anda xol bu sédu guuy ku ci ñew dal né képp ku ñew su waxé ba agal la nga defoon ci wiw doxon ko ci relation dang koy mujj xép ñepp lañ gërëm né keuru diine yépp la gërëm ñepp lañ gërëm amul genn keuru diine bu nek ci rew mi te ndawam ñewu fi amna ci ñoo xamni dañuy am ñetti délégation dañuy am ñoo xamni ñaari délégation waye kenn ku ñewul keneen top ci ne amul de donc gërëm ñepp ne kon nu ngi gërëm ñepp di sant ñepp ma ngi sant ñepp di doli waat suñu laxasaay ñu ngi doli waat suñu laxasaay man ci sama walu bop li nga xamanteni mom la bëgg lima bëgg mbolem ñima bokal amari ndak neena len dag len ay mbotu ku ngeen dem fi mom bot len andi su ngeen xamé ni ki atano ku ngeen xamé ni atano len ko ñewal wax mako mbaga jël ko andi man ma bot ko inshallah lama ci taxawé ci sama xol sama xalaat sama yene yalla ma yalla may kartan gogou daraja yonentou bi dekk bi santnalen dekk yi nu wër ci na bagar mbaba khay kermaysa kar ibra ñaan touba gay kermagay chaware kermamur anen yoyu ñepp ñew ne ñepp ñew way ñoñu dañ no gëna jigé lolo tax ma jéx leen tuddu leen gërëm na leen sant na leen ni ma talale ci na ba loxo non la len talale loxo ni ma talale tundu wi loxo non la talale loxo tariikha bepp bay tala ngi ni ne bay ta sama dekk bopa fala gane aduna fofé luma fa yene ci teranga bu tayé bu suba lola yok kon yalla nti yalla japp seigne assane ngi fi ne sama rak seigne assane ngi fi lepp la fekke te bay as delul waju la delu te xamna ni li nuy def mom rek lang koy defal bay as rek lang koy defal ndax noko bok mang ko koy jall serigne assane sek mang koy jall sunu mbok mi fi joge mang len di sant mang len di ñaanal wax dal du jeex waye kon ma yemale ko fofu ne wax du jeex waye lima ci doli li dafa melni avant premier dama soxla famille amari ndag bi ne soxla na famille amari ndag bi
xamna tuddaguma benn bis né tuddaguma benn bis nak waye bëgg na ci lu yagul ñun ñëpp nu am benn jotaay bo xamni ni nunu kessé lay doon lu way xam ci luy défar néna ko andalé lu way xam ci luy yaq bu ko andalé nu bindal ko safara bala yaq Amin.